Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillah usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. bokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy tànn ci biir ay jaamam ña ko ca soob mu def leen ay yonant. yàlla mi nga xam ne mooy tànn ci biir réew yi réew ma ko ca soob mu def ko mu nekk ab jubu ab jëmu laa bëgg a wax. jullit ñi di fa jëm di fa def ay jaamu yàlla yu màgg lu mel ne mag borom bee ko tànn ci biir réew yi. noonu yàlla mi nga xam ne mooy tànn ci biir wax ya ko ca soob mu réyal tiyaaba ja lool. yàlla mi nga xam ne mooy tànn ci jëf ya ko ca soob di tànn ci ay jamono ya ko soob. noo ngi sant yàlla moom yi nga xam ne ci alxuraan nee na moom yàlla mooy tànn waaye yéen amu leenu tànn. wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. di wax ne ku yàlla sa borom gindi kenn mënatu koo réeral waaye ku yàlla sa borom seetaan réeral ko kenn mënatu koo gindi. noo ngi seede ne amul benn buur boo xam ne yeyoo na ci jaamu dara ba tax ñàkk koo jaamu di wàññi dara ku dul suñu borom subhanahu wa taala. moom rekk mooy buur boo xam ne bañ koo jaamu dana la wàññi dara waaye jaamu ko dana la jariñ lu bare bari. noo ngi seede ne muhammad alayhi salaatu wasalaam ab jaamam la tey ndawam te itam mooy ngën ji koo xam ne topp na ndigalam ci lépp lu yàlla sama borom masa santaane moo xam loola aj gu ñuy def la wala umra wala tabaski la wala yu mel noona. bokk jullit yi noo ngi ci ay fan yoo xam ne ay fan yu barkeel la di ay tereti jaamu yàlla di tereti yiw waaye di tereti barke. su borom di ci yëkkati ay tolluwaay di ci sippi ay ñaawteef di ci ful ay rafet mooy fukki fan yi nga xam ne ci lañu nekk nga xam ne tey lañ ko ubbi. fukki fan yooyu dafa bari lool ay ngëneel yu ci nekk. loolu moo tax ñu bëgg a jagleel sunu xutba bi ngëneel yi nga xam ne ak jagle yi nga xam ne moo nekk ci fukki fan yi. benn fukki fan yi ci dul xijja muy weeru tabaski mooy weer wi ubbi ñeenti weer yi nga xam ne sunu diine da koo jox worma. ndax dara ngir nga xam ba xam am na worma wala amul worma doo dellu ci sam xel. dara ngir nga xam ba xam am na barke wala amul barke doo dellu ci sam xel da ngay dellu ci sa diine. lépp lu mu wutal worma jox ko worma nga jox ko worma. ñeenti weer yi borom bi subhanahu wa taala ci alquran moo wax ne ay weer la yoo xam ne dañoo am worma. muy weer wi ñuy wax dul qiyada nga xam ne moo topp ci weeru tabaski ak weer wi ñuy wax muharram muy weeru tam xarit waaye itam rajab nga xam ne moom daa beru. bu dee ñetti weer yi ñoom dañoo ànd sosaloo muy dul qiyada ak dul xijja ak muharram. suñu borom yàlla subhanahu wa taala ci alquran nee na limu weer yi fa yàlla day fukk la ñaar ci dogalub suñu borom yàlla subhanahu wa taala keroog mu bindee asamaan ak suuf lam dogal mooy guddi yi ak bëccëg yi lépp lim ba fukki weer la ak ñaar. am ci ñeenti weer yoo xam ne yàlla nee na daa am worma.
minha arbaatun xurum te weer yooyu da caa bokk weer yu ñu nekk. ñaareel ba mooy yàlla fukki fan yi yàlla giñ na ci te suñu boroom yàlla lépp loo xam ne da caa giñ rek loola day wane ne lu màgg fa moom la. wal fajri wa layaalin ashr fukki guddi yooyu ibnu abbas nee na fukki guddi yi ñu nekk wala fukki bëccëg yi ñu nekk moom la ci yàlla sa boroom jublu ci. ñetteel ba mooy fukki fan yii borom bi tudde na ko al ayaamul maalumaat santaane ñu koy tudd yàlla lu bëree bëri wa yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat ibnu abbas nee na yàlla santaane gim santaane ñu koy tudd ak di ko bàkk ci fan yi nga xam ne mooy fan yi ñu xam nee na mooy ayaamul asr. ñeenteel ba mooy fukki fan yi àddina ba mu sosoo ba keroog muy jeex fukki fan yi mooy fan yi ci gën ndax li ci daje dafa bari. yow mu arafa nekk na ci biiram, bisu tabaski mi ngi ci biiram, liñ ci tuur ci ay deret kenn xamul nu mu toll te dañ koy jaamu borom bi subhanahu wa taala. moo tax jaabir radiallahu anhu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne afdalu ayaami dunya ayaamul asr. addina day bam sosoo yàgg na, kenn xamut kañ lay jeex, yàlla rek ko xam, waaye lu fi mas a jaar ci ay fan yee ca gën mooy fukki fan yi ñu nekk. loolu lu rëy rëy la. juróomeel ba mooy jëf ju baax joo xam ne nit da koo jëf ci fukki fan yii moo gën a yàlla jëpp jëf joo xam ne daf koo jëf ci lu dul fukki fan yii. ibnu abbas radiallahu anhu jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla muhammad wax ne amul jenn jëf joo xam ne gënal na yàlla amul jenn jëf joo xam ne gënal na yàlla jëf joo xam ne dañ koo def ci fukki fan yi. saxaaba yi gannaaw jihaad moo gënoon a rëy ci ñoom. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu baaga dañ ne ko ba ci jihaad mu ne kay ba ci jihaad sax ci yoonu yàlla xanaa lu may kenn koo xam ne mën nga koo ber muy koo xam ne daa génnaaleeg léppam te ñibbiwaatut ak dara. mujaahid day wax ne loolu li muy tekki mooy doomu aadama ji di ab jullit lépp lu muy def ci fukki fan yi borom bi daf ko koy fulal. mbokki jullit yi kon nag day jaadu ab jullit boo xamee ne mi ngi ci ay fan yoo xam ne yu barkeel la, mi ngi ci tereet yoo xam ne yu rëy la, mu yittewoo ay jaamu yàlla, yittewoo yokk ay jaamu yàllaam, bari lu muy tuub diggam ak boromam subhanahu wa taala. su dee ku mën a aji la wala ku mën a umra la mu daal di jublu ci loolu. noonu itam bu dee ku néew doole ci loolu am na yeneen i jaamu yàlla yu mën a taxawe lu mel ne tudd yàlla gu bari, lu mel ne ay kàbbar yu bari, lu mel ne woor nga xam ne fukki fan yii ñu nekk ma des na caa wut yi wu rëy rëy ci woor ko. jullit iid nga bañ koo sàggane, rendum tabaski bu fekkee ne am nga ko nga bañ koo sàggane, te lépp nag nga def ko sellal waaye nga topp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sori lépp loo xam ne ay aada laa kii mooy yàlla. noo ngi bàyyi lu xel itam ne fukki fan yi nu nekk koo xam ne dangaa am yéenay tabaski sañatoo laal sa kawar, sañatoo lewi say we. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu ñu séentoo weeru dil xijja ba gis ko, bu amee kenn ci yéen koo xam ne daa bëgg a tabaski, kookee day sañatuta laal kawaram ci di ko wat, waaye kookee itam sañuta lewi ay weyam. loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaye na fekk muy koo xam ne daa jubloo tabaski. tabaski moom yi gannaaw tudd naa ko danaa ci leeral aslëf, ndax daa am ay sart yoo xam ne loo ñàkk xam day jaadu ci yow nga xam ko ndegam dangaa bëgg a tabaski. mooy tabaski mi daa war a bokk ci bahimatul an'am, mooy na nekk gëléem wala mu nekk nag wala mu nekk xar mbaa bëy, ndax borom bi subhanahu wa taala ci yooyu la sàkku ñu tabaski ci li yadkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. amoo sañ-sañu rendi ak ganaar wala yu mel noona.
borom bi yi nga xam ne moom la ñu war a rendi ci tabaski tudd na ko ba àggal te mooy bahimatul an'am muy gëléem mbaa nag wala xar wala bëy. su ko defee yooyu am na ci yoo xam ne bokkaate mën na caa nekk lu mel ne gëléem mbaa nag juróom-ñaari nit mën nañoo bokk kenn ku ne joxe ñu wut aw nag ñu tabaskee ko waaye bu dee xar mbaa bëy moom loola du ca mën a nekk xanaa lu may nga rendi am xar moo xam ne sa kër nga ko rendi li yéene leen ca tiyaaba ja loolu mën naa nekk bu baax. ñaareel ba mooy tabaski mi faw mu nekk li ñuy wax musinna loolu nag ab tolluwaay la ci ay at. bu dee am xar lu gàtt-gàtt ci ay atam na am juróom-benn bu dee bëy lu gàtt-gàtt na am at bu dee nag lu gàtt-gàtt na am ñaari at bu dee gëléem lu gàtt-gàtt na am juróomi at. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa tadbaxu illa musinna te musinna ay tolluwaay la ci wàllu at wax naa bu dee xar nu muy toll bu dee bëy nu muy toll. ñetteel ba mooy tabaski bi na mucc ci mboolem sikki yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tudd mu nekk ñeenti sikk yooyu bu amee sikk yu leen gën a kawe dañuy duggaale ci biir bu amee sikk yu ñu tollool ba tey ñu natt ko ca. alayhi salaatu wasalaam nee na ñeent ci ay sikk doyuñu ci am tabaski mooy xar moo xam ne daa amee benn bët maanaam daa patt te patt ga fes lool albayinu awaruha xar moo xam ne daa tawat daa wéradi ba boo ko xoolee xam ne daa wéradi waaye xar moo xam ne daa làggi ba nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne xar mi dafa làggi wala xar moo xam ne day soox. ñeent sikki yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du doy. jullit bi nag saa yoo xamee ne daa bëgg tabaski su ko fekkee ne loxoom jot na ginnaawam la gën mooy mu tànn tabaski moo xam ne mu mucc ayib lay doon. tabaski moo xam ne mu mucc ayib lay doon. Abu Umaama nee na nun day daanuñu yefal sunum tabaski di dencit maanaam jur gi di leen yafal ngir bëgg ñu duuf ngir bëgg ñu suur ba nga xam ne la ñuy jox yàlla subhaanahu wa taala day nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon. di moytuloo nit ñi itam yenn di fitna yoo xam ne nit ñee koy teg seen bopp waaye yàlla mi leen bindi tegu leen ko. diine yàlla ji diine la joo xam ne yàlla da koo natt ba mu tolloo ak doomu aadama bu doon am mbubb la moo xam ne mu tolloo ak nit ki la ci taxawaayam ëpput waaye yeesut. lépp loo xam ne nit mi ngi koy jànkoonteel ci ay coona naka wóor ne loola moom moo ko teg boppam waaye diine moom ak wayef la. yàlla saa borom lim namm ci nun mooy ak yomb waaye nammul ci nun ak jafe. amul benn yan boo xam ne daa diis ba nit di sakki-sakkeeg moom. yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yuridu llahu an yuxafifa ankum. yàlla daa bëgg a wayafal doomu aadama ndax nit da koo bind moom doomu aadama yàlla ne da koo bind muy ku néew doole. ñu bare bari bu weer wi duggee dañuy maanaa tuñ fu ne ñu tàbbi ñu dugg fa yenu ay coono yoo xam ne doo xam dëgg-dëgg ñii dañuy tabaski walla lan la. ndax doomu aadama joo xam ne saa yoo xamee ne weer wi dugg na du am sax mbégte ci ne ak jaamu yàlla gu rëy mi ngi waaj a am goo xam ne mën naa caa amee tiyaaba ju rëy rëy waaye ay jaaxle lay duggaale ci fukki fan yi. ñu baree bari seen bopp day ubbu buñ duggee ci fukki fan yi seen bopp day ubbu ndax yu baree bari yoo xam ne lislaam sax tegu leen ko te waaye aada la leen koo teg te xam ngeen ne aada moom daa diis. aada moom daa dis te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom li ko tax a jóg mooy yennil nu sunu aada yi mooy yennil nu sunu yan yu diis yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bokk na ca lam ko tagge woon ca téere ya jiitu mooy saa yu ñëwee da leen di yenni ci seen yan yu diis yi nga xam ne moo taxoon ngeen di sakki-sakki. alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf lu baax lay digle day tere lépp loo xam ne daa safaanoog ma'ruf wa yanhaahum 'anil munkar lépp lu teey da koy daganal wa yuhillu lahum tayyibaat lu araam mbaa muy lu bon baaxut ci yaramu doomu aadama daf koy araamal wa yuharrimu 'alayhim al-khabaa'ith
waaye la ca teg mooy wa yadaw anhum israhum mbooleem yan yu diis yi nga xam ne aadaa leen ko yenoon xam ngeen ne aada dafa diis da leen koy yenil ba ñu yennee ko moo tax doomu aadama yi su fekkoon ne ñi ngi jàng diine ñoom ñépp njànginu set a set di ko dund su boobaa dañuy yëg ne diine ji ndeketee baraana luñ ci jàppoon ne daa diis waaye fekk na ñoom ñoo ko ca dugaloon loolu noo ngi koy bàyyiloo xel képp koo xam ne ab jullit nga su yàlla dogalee nga am alhamdulillah su yàlla dogalee amoo nga xam ne yàlla tegu la loo xam ne attanoo ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha noo ngi ñaan yàlla sama borom mi nga xam ne képp kuy def lu baax moo la ca xiir mu xiir ñu ci lu baax noo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi def lu baax moo la ca xiir mu xiir ñu ci lu baax noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu ubbil nu ay bunti xéewal yoo xam ne lim nu sant muy tabaski danañ ko mën a def bal sax danañ ko mën a defal ñeneen ngir yàlla subhanahu wa taala maa ngi wax ci di posewu ci jotaay bi di wax ne koo xam ne man ngaa am ñoo jàppale man leen a dimbale ñu dend ak yow te seen loxo jotu seen ginnaaw sallaahu boo leen dimbalee da nga am tiyaaba ju yaatoo yaatu wasalaamu aleykum wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi duppee ko daara majaalis sëriñ Moodu Rachid Ndiaye rahimahullah di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions $200 millions ci francs CFA ku ci bëgg a participer yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi